naa fi ñu jël fi léser ma seetaan ka ak mooy combat fëgg la ak tarabaxaar. Moustapha Gueye tarabaxa waa bi muy trompé fëgg la. voilà boobu Modou Lo bëri na si defe naa ak Khalifa Diallo xaw ma Khalifa Diallo xaw ma Babacar Diallo. Babacar Diallo. waaw maam Modou bi may wax si moom gars yi dañuy yaakaar ne sax sama mbër la mais comme ni ma wax rek avantage bi dafa ëpp maa ngi wax si sama vidéo yi gars yi di reetaan man leen Sa Thiès su ma ko yoroon dinaa ko wax nan lay daanee Modou Lo tellement que dama maîtriser Modou Lo seeraan ko mbapat ba arène kenn du moom ci làmb ji parce que c'est le lutteur le plus athlétique Modou Lo c'est le lutteur le plus athlétique de l'arène moo ci gën a athlétique naanu doom defut dara dafa progresser dans le temps et dans l'espace wut dooleem ba am ko parce que bi muy dugg ci làmb ñu bëri yaakaaruñu woon ne Modou Lo dina atteindre niveau bi ngëm-ngëmam la ak fitub làmbam moo ko indi fii Sa Thiès aussi peut-être waroon na bëre ak Modou Lo depuis ay jamono mais dafa xaw a tardé tuuti ci làmb mais dafa jot léegi ñor moo tax mu am mais ku ci nekk am nga avantage ak inconvénient Sa Thiès am na doole ku ko xool xam ne am na doole liggéey na doole Modou Lo aussi ñàkkul doole mais avantage u Sa Thiès mooy que rapidité ak kii bi maanaam avantage u Sa Thiès si làmb ji mooy songu bi première songu bi fa la làmb ji war a jeexee. première songu bi. maanaam na toog ci ay tànkam mais nag ñun doomu dubalees yi muy Balla Gaye ak Sa Thiès dañ tàmm seen première bërët dañuy tëb. te tëb boobu Modou Lo am na avantage boo xam ne boo tëbee acculé ko bu tegee ñaari pas arrière bu ñëwaatee sa kaw du yomb si yow. contre attaque bi waaw mën naa ànd ak coup. waaw def na ko ci Kayre acculé ko mu teg 2 pas bi mu ñëwaatee da ko indil seytaane benn ñaar bi mu ko defee ci Paul Maurice jéggi mbot beeg njaabu golob bi mu xamee ne lii bëre bi du ma ci génnee dafa indi seytaane sa waay delloo avance mu sàcc ko suuf mook lees 2 aussi bi mu indee bagaar bi mu dóoree droite bi indi gauche bi dafa daw di ko jël fekk sa waay kaawana parce que gauche am baaxul bi mu dóoree ama xel mi daa jaxasoo. yaa ngi tooñ xam nga commencé nga yaa ngi tooñ de. non léegi lenn làmb ji lenn la mooy Modou Lo mooy roi des arènes te combat bi c'est le combat le plus dangereux de la carrière de Modou Lo parce que ki ka teg li ko gën a metti ci carrière am muy Balla Gaye raqam lay bëreel doomi du balees te Modou Lo tëddul xalaat di am ñetti defet biir kër du balees xalaatu ko moom maanaam ama daanoon ko wala Boy Niang sax moo ko doon gënal moom Sa Thiès daan ko Modou Lo ci xelam ku xam Modou Lo xam ni mu bañee defet mais pour wax avantage Modou Lo bu combat bi duré ëpp première song ñu dem si côté endurance Modou Lo moom làmb ji parce que moo ëpp caacaa yu bëre caacaa yu bëre quoi teg gi Modou Lo benn technique daanu ko lu leer laa lay expliquer xaw ma ba xam yaa ngi rappelé wu Brise de Mer ba mu ciy toll dëgg-dëgg benn dugal rek daanu ko da ngay dugal di génnee muy teggi ngay dugal muy teggi ba fa ngay jàppal rek mooy Boy Niang ba Bécaye naan kañ lay daanoogul daan na ko wala daanu ko daanaat na ko voilà Modou Balla da koo cadré parce que dafa nax daf ko ne dama lay duma Modou ñëw taxaw dëggal boppam du am importance Balla daw teg tànk Modou xaw arrière Balla yéey si ngom bi na ko taxawal bi mu taxawee la jaw encaissé benn kuwam sànni ko bi mu ko sànnee ba ko wër ba tey Modou tànk gauche bi mu ngi si zone Balla Gaye buggul Balla wër ko ñu wëndeelu 360 Balla ne kii daf ma fi yàggal te mën na maa rey mu këf loxo bi jiitoog moom ànd ak moom deuxième bi mu suruxal ko loolu tam point faible Modou Lo la gis nga Modou diggante fii wam diggali waaw ba jëm kaw diggante fii wam ba jëm kaw du ci bëre mais tànk yi munoo ko faa jaar du am importance njool mi lu am solo sànq maa ngi lay dégg nga naan cadre bi tànk yi kay 5 personnes jaar nañ fa amuñu ci ndam Double Less jaar na fa numéro 2 mais combat bi digaluma ko mu bàyyi Sa Thiès mu jaar fa de Paul Maurice jaar na fa Modou Lac de Guiers jaar na fa waaw Eumeu Sène jaar na fa
Balla Diouf jaar na fa surtout Boy Niang jaar na fa si sax a ngi noonu njool mi nga ne digaloo ko lool mani mais nag njool mi at defal dànk Sa Thiès du jël katab tànk Sa Thiès bu njëkk Moussa Dioum ba mu rappelé Moussa Dioum tënk ñaari tànk yi daan ko ba tey musul na coppet tànk bët kepp gis nga fii Sa Thiès bu fi wala duma ko gis mu koy bëree bu Sa Thiès fii Modou Lo xam nga Modou day maye góos Modou bu làmb ji yàggee da lay wan ne maa la dàq bëri da lay may waaw wet gi waaw yooyu mu doon def la Gueye ba Balla Gaye di jooy Balla Gaye bi muy jooyee naan Lac ngi yàlla xoolal jàppul nii parce que Balla li muy gis Lac gisu ko Lac ñemewut Modou Lo te Balla day bëgg a lekk Modou Lo moo tax mu doon bëgg a jooy naan ko xoolal may na la lii bu ko mayee Sa Thiès parcelle la ñuy fekki Modou Lo mais pour conclure rek quoi bañ a yàgg pour conclure Sa Thiès na cadré Modou Lo benn 30 secondes déglu ko may ko distance cadré ko ci benn axe xam naa nag du ko fa gaaw a fekk moo daloon Gris Bordeaux daa ñëwoon pour duma Modou Lo mais musu ko fekk fenn bu nee nii Modou Lo mu ngi fële bu demee Parcelles Modou Lo dem Guédiawaye bu demee Guédiawaye Modou Lo dem Pikine maanaam doo ko fekk Modou day jàngat bëri léppam jàngat la Sa Thiès na cadré Modou Lo première songu bi dóoree na daw jàppante moom na ko jaral mu encaissé bu sa machine bi jàpp Modou Lo bu ko jàppee ci bëreem ak si dooleem mun na koo kii te bañ a maye dara maanaam Modou doo ko may benn erreur Sa Thiès yi mu doon def si ay neko réel ak Boy Seye ak Siteu ay Zarko benn bu ko ci mayee taral fa xëy na ni Modou Lo suul ko dem ñibbi benn song lamb ji benn song la. doole ju mat balaa yaayaa ñëwaat parce que tey faaw ñu waxtaan dëgg xam-xam génn nan nga gisee discours yaayaa bi. non yaayaa moom ndaanaan la quoi dama koy nuyu de passage man bokk na ci ñi nga xam ne dama leen di déglu muy football muy làmb ndaanaan la ci. parce que li nga Sénégal xam nga dafa naqaree wax sport yow boo nekkee ci sport bi di wax yow yaay gëm sa bopp rek xam nga. maanaam nekk benn kër di wax sa xalaat sinon man gis nga bu ma ñàkkoon fay rek génne nañ ma làmb ji wala ñu génnee football bi. parce que Sénégal lim xam lim jàpp moom mooy Modou Anta bu dee ci làmb lañ ko gisee mu njëkk a feeñ. pour moom waxee ci leneen lu dul làmb rek amu ca xam-xam te Modou fii Sénégal ñëppay seetaan làmb ak football xanaa. dëgg la. Sénégal bu dimanche bu jotee suñu yaay yeeg suñu papa yeeg suñu rakk yeeg suñu soxna yeeg ñëppay seetaan làmb Sénégal buy football ñëppay seetaan football. làmb ak football moom Sénégal yaakaar naa moom saa yi ku ci wax ak ku ci nopp ma ca man lii ma nekk di wax nii sama xalaat kese la. du ñun ñu nekk ci kaw laaj bi ñu ñëpp xam-xam pour man ay nit a ngi ci 2900 personnes ñuy siiw pour man ay nit yu ñu ëpp xam-xam fuuf ñoo ngi ñuy déglu. mais dafa fekk ni àdduna benn affaire dafa muy la liberté d'expression nañu bàyyi nit ñi ñuy wax seen xalaat. te Sénégal xam na lépp ba mu des sport. Sénégal du sportif. Sénégalais Modou li mu bëgg a dégg mooy nga teg am mbërëm di ko tàntal. fi mu ne nii tey bu ma commencé woon fii Modou Lo le roi des arènes Modou Lo Sa Thiès amul ci combat bi chance ci combat bi léegi ñu dóor ma ay kër léegi ñu macha allah njool mi mais bu boobaa man je vais pas être honnête avec ma propre personne. billahi. man Modou Lo bu ma ko contrer lan la koy wàññi bu ma Sa Thiès bu ma ko contrer lan la koy wàññi man dama am kuy luy daan mbër man bu ma amoon luy daan mbër damay dem bëri ci. non dëgg. lu weer. Modou lu ma ko mënti waxal tey jii nii li may analyser làmb ji mooy damay wax ay qualité yu Modou Lo ba pare amaa ngay wax dara ci Modou mais Modou ñun ñëpp xam nañu yow Modou Anta ñëpp on est tous d'accord que ni ndaanaan la am nay qualité mais Modou am day def erreur ci làmb. lu weer. Modou mënul lépp Modou du extraterrestre am na lu mënul. day maye des fois. te bu mayee dara Sa Thiès ci làmb ji Sa Thiès daan ko foofu nga daaneele foofu laay rebondir gis nga wetam googu ngeen wax noonu. Sa Thiès du jël ko du tànk mais bu jëlee tànk ba daf koy rappeler rek pour dem ci ndigg la te bu laxasoo ci ndiggu Modou Lo da koy daan. billahi. man bëgguma mbër muy xeebal mbër mëninam gis nga guy gi ba fi gars yi naan simple la mëne man leen ku mënul fexe mu dugg boppam bi dugg ci sa suuf gi mënoo fexe mu simple mënoo tere mu simple. pourtant mbër daf koy seetaan dimanche mu dajeeg benn champion. guy gi jàpp nii ñaari gaño yëpp jàpp guy gi ruur bopp bi yëkkati ba ci kaw doo ci suuf prochain adversaire am bu dajee guy gi. day xam ne bu ko guy gi yeggee fii sempi ko mais bu ko fay yeggee bu ko guy gi di sempi da koy neex naqari da koy yëkkati. billahi. Franc mii nii lan moo tax ma nangul ko parfois damay wax ci Franc gars yi naan ma noonu da ngaa faral Franc man leen Franc lépp luy mbër dama ko gis ci moom man Yaxya Jóob Yékini laay gis ci Franc. parce que xame la. merci. Franc day entraîner comme il le faut. Franc day ñaanlu day topp tegtalu làmb ba pare am na kàttan macha allah je touche du bois ca làmb loo mën a bëri doole moo koy accompagner. billahi. doguma la de njool mi xam nga bu njëkk da nga doon gis benn punkal ci làmb du am xel da nga doon gis punkal ci làmb du am moo ëpp ñëpp doole te du am xel nga gis ku mën a bëre simple
te du mën a xeex xeetu Mamadi Ndiaye buñ duggee arène ay Papi Général et cetera ay Paul Maurice mënoon nañ bëre trop mais mënuñu woon xeex. mais Franc dafa nekk booy di téye daal ci écurie bi. di nekk booy teel a punkal di téye daal. di dem géej di entraîné virus mbër bi di ko dugg muy entraîné gars yi ba dem ba mënatuñ koo daan. ñu ne ko jàngil bëre mu dem jàngi bëre dèjà am na fit booy bi am na fit benn. am na énergie Franc mooy fecc 4 heures de temps ci biir làmb ji bu duggee 14 heures ba muy bëre day fecc. yeneen bi mooy am na fit am na gannaaw ku xam làmb geesu gis Edouard Dimle jox ak Mbalkamaak luy coor ba muy bëre mbapat foofu ca Marloj ñëpp dinañ xam kuy làmb. ñooñ dañu xam làmb déjà autre chose booy bi am na audace mën na xeex te benn sa coup daaneelu ko mën na encaisser coup pour jàpp te bu jàppee day ñibbi. waaye déggoo li ma la wax Yaya Franc kay neen lépp luy mbër daane ci moom maanaam dàq koo bëri ëpp koo technique gën koo nekk jinne ëpp ko charisme ak charme ci làmb mais mu dàq laa daan. noonu la demee nag moom day jàpp maanaam Franc moom bu ñëwee xoolul jël bu rafet xoolul top 5 xoolul duma xoolul combat bu yàgg xoolul combat bu gaaw moom bis bu amee occasion pour exploiter mën laa daan dem ñibbi da lay daan dem ñibbi. te loolu mooy champion. te dégg na ndigal xam nga mbër day am kilifa. maanaam mbër day am kilifa. li ma la wax dafa yaru ci biir mbër déggal leen nekk am kilifa. fu Moodu dem mu dem Moodu bu nee ko fanaanal fii fa lay fanaan parce que daa am kilifa. làmb dafa am yoon làmb dafa am règle c'est que làmb dafa fiir. làmb mbër gis nga jikko mbër laa lay wax mbër mun na def 400,000 si poosam. man ma nekk mbër def 400,000 sama poos yow njool mi nga ne ma yaa kañ dem ma may la 1000 francs man mbër mi mun naa laa topp di dox ba jam ñaajo te maa ngi 400,000 di la toppee 1000 francs. waaw jikkoy mbër laa lay wax nii maa xam ku koy jox muy lekk lay njëkk a xalaat. dëgg la te bu demoon si sëriñ ñu ne ko Modou Anta bii nii bi mu ñëwee sa kër moo la yàqal Modou Anta moo dootul baax ci kanamam. parce que esprit boobu la ñu wax. mbër ñi si gore bariwul de. te Modou Anta am na man lu ma seetlu yàgg nga ci làmb sa dugub làmb ak lépp fii la ñu fekk ak liggéeyal làmb ñun ñu ngi gis lépp. dañoo yàgg ak làmb signature bu njëkk. charisme bu mbër yi doon àndal ak classe bi ak communication bi ak mbërub léegi yaa ngi rappelé wu bi première signature Yékini ak Tyson bi Tyson bëggee minimiser Yékini si communication mais ne ko dañ ma tuddee làmb Kaolack ma nekk champion yi waaw yàlla di def Yaxya di bëre doon champion ba jël liñ ma tuddee fekk ma ci tribune bi ma jox ko drapeau bi may ko xaalis mu ne ma gannaaw dama bëgg yóbbu ma Dakar ma bëre ji xam nga nu nara dem Yékini ne ko déedéet ne ko damay leeral rek du weddi de di ma bëree ba ñëw dëgg la may na ma xaalis jox na ma drapeau moom moo ne man ñëwal ma yóbbu la Dakar nga bëri n'est-ce pas champion maam xeetu communication yooyu noonu demeewul noonu c'était exceptionnel maanaam même milieu làmb xam nga Tapha ak Yékini musu ñëw juboo Yékini dañoon ñëw di tuus mooy saaku ngooñam yooyu mu doon sol yére saaku ngooñ yooyu noonu li séeréer di bañ dégg dama leen a yab man pël laa saaku ngooñ la doon sow bu tuusee tuus nii Tapha Gueye fël ak kos bi instant bi di riir mu ne du dégg loolu mbërum Dakaaru noonu la demee moo tax billaahi wallaahi chaque jour damay mere Ada Fass musuma koo teg bët xaw ma ko xamuma mais saa yu ma defee interview di wax dama naan ko Ada Fass na xam ne du bandi mbër la mbër boo xamee ne mbër nga xam nga Ada lan mooy avantage am Fass dañoo amoon Lac Rose gëm ko bëgg ko mu jaral leen lu nekk Grand Dakar am Pam Morlo Medina am Diène Kayré Boy Kayré ñooñu ñëpp muy Fass Gueule Tapée Medina Colobane waagu ñaañ dajaloo ñëpp ne Ada Fass Boy Jal Diop yow lañ bëgg Ada mun na deree ne 2 millions de personnes ñu ñëw si làmb ji ñii dugg ñii duñ dugg xamul valeur am chaque jour loolu laa koy mere yaa ñu ngi lay doxal combat ak Lac de Guiers combat bu la war a mën a déclasser nga war a concentré wu si benn prise de tête nga dem jëli avance yow ak kii nu mu tuddati jàmm ngeen bi Liss Ndiago nga taxaw di communiquer naan non du ma bëre ak moom te yaa ngi dem caméra de surveillance team la nga signé contrat ne jël nga oto contrat bi nga signé ko
maam dafa war a xam moom mooy kan quoi c'est que jantal na ci mbër bu waree fas bi man jour bi ma gisee mu waree fas jëm open press maam dafa réveillé sama chair de poule fii su Faasuwaa bi doomu Faasuwaa bi sama chair de poule la réveillé ma ne amaan nañ mbër mais mooy loolu Modou Anta yàlla na sa jàmm yàgg daal ñu ngi gis lépp. kontaan naa ci yow. non ndaanaan la. yàlla na sa jàmm yàgg ñu ngi gis lépp. macha allah. en tout cas daal yàlla def ci réew mi jàmm. waaw mais Doudou Sané ak Pambaay tamit gars yi ba tey waxu leen ci combat wala xanaa da ngeen a ragal lamb ji. non lamb la kay est-ce que lamb la xam nga loolu ñuy wax naan kenn du tong jour tabaski. gàkku de Kaw Gourdin dafa mel ni nag lamb loog yëpp ñemew ñu lamb yooyu quoi Modou Lo Sa Thiès rek ngay dégg. non problème bi mooy Doudou Sané ak Pambaay lan moo tax mu taxaw ak Pambaay kañ la ñibbi si Sénégal man loolooy sama problème. Pambaay ñibbisi na bu yàgg. mais est-ce que lamb ji logique na maanaam logique na quoi avant moo taxaw na nag. mais Pambaay moo ko laaj Pambaay ko laaj de. ok Pambaay Alburax dañ koo joxoon avance. pour mu war a bëri ak Gris 2 jubóo ñoo Gris 2 ci prix. mu war a bëri ak Forza jubóo ñoo Forza ci prix. mu soxla ñoom général Malika ak yenn gaay yooyu aju. léegi Pambaay Doudou Sané mi fi nekk amul